damay dégg sa kàddu lu bëri comme loolu li tax ma koy laaj mooy saay-saay yi da ngay dégg ñoo xam ne da ngay gis kuy faj di wax ñu naan saa yi ñii ñëpp a yem kenn xamul dara nangam ak nangam ma bëggoon nga wax ci lu demee noonu tey damay dégg ci sa biir wax ngay wax ne ñaan la tudd yàlla nag mooy may tey loolu lan nga ñu ci mën a décortiquer ba ki nga xamante ni moo lay seetaan mën a xam dëgg-dëgg ki nekk ak ki nekkul. waaw sëñ Maam Góor borom dimbal daal li ma la mën a wax mooy tappale yi mu am na sunu métier mii ñun xam nañ ci lu bëree bëri moo tax ñu naan ñii dañuy caaxaan ak ñii dañuy dóor ak nangam ak nangam waaye loolu ku koy def yow la engagé sëriñu ñaankat lu turam rëy ñaankat bi la tudd kenn mooy mayaakoon bi mooy sunu borom kon yàlla la ñuy ñaan booy ñaan sukkandikul ci yàlla xam nga maa ngi lay wax seen émission bi passé ne la dara gënta nekk erreur nit ñëw ci yow ne la ñaanal ma nga ne ko fay ma nangam ba ma ñaan li ma la ñaanal dana nangu kooko soo ko joxee sas bu ko bayee la nga ko ñaanal bu am daa war a dikk ne la delloo ma li nga ma joxoon loolu waral ñu naan tappalekat yi mooy ñiy dóor nga xam ne am rek lañ bëgg xoolu ñu nuñ ko amee araam nag araamul seen yoon nekku ci nañ am rek mais loolu jàmm bi da ca war a bàyyi xel boo jàngee alxuraan xam yàlla gëm yàlla ragal yàlla da ngay moytandiku ak tooñ man soo dikkee wax ma loo xam ne aw ma ci expérience aw ma ci xam-xam dama naan sëñ bi dama la seeti keneen loolu mënu ma cee ñaan parce que alilaat na du ma ko jaral mukk nag seex ma akkeese li nga yor ba pare ngir lekk ko après li ma la ñaan def du ma ko def damay xam ni lii am naa ci expérience mën naa ci ñaan ma talal yàlla sama loxo ñaan ko te ñaan yàlla su borom nangul la ko loolu daal mooy sama mbir ci loolu laa nekk waaye doxuma ci tappale doxuma ci loo xamante ni man du ma ko def ndax dafa bëri daal yenn saa yi da ngay di man bëgg dem am naa ci kaw mel ni dafa ci ma ni ma sëñ Maam Góor sama mbir yi moom découragé naa ci fu ne dem naa fa ma ne ko xëy na yaa ngi doog a si sëñ Maam Góor xëy na yàlla mën na jërëf taw feex mais dafa dem 5 jours lañ am mu woo ma ni ma soxna si ma doon te moom problème bi amoon mooy soxnaam lañ kidnappé soxnaam xëy wan ko ginnaaw dem topp beneen waay mais ndaw si dafa 5 jours lañ am ndaw si woo ko di ko laaj foo nekk mu ne ko ndax yaa ngi mbuur mu ne ko maa ngi fi ma dëkkan ba léegi yow foo nekk ni boobu mu ne ko man kay fi ne dama xamul fu ma nekkoon démb laa jékki sama xel ne ci yow ma ne xaaral ma woo la ndeke ndaw si li mu dem lépp xelam a ngi ci jëkkër ji yor na numéro jëkkër ji amul possibilité pour woo ko léegi ndaw si tegtal na ko fa mu nekk fi ne moom daa war a dem pour fekkee ci ndaw si foofu am na lu ma ko jox ni ko bala ngaa yegg ci moom na nga ko def sa loxo nga raxasoo ko léeg-léeg nga galax ndi ko soo ko yegg ci ñoom wax ak ñoom su jaree yóbbu ci yoon sax comme porte plainte waa ji teewoon sa soxna yóbbu ko ci yoon parce que loolu tamit erreur loolu baaxul nit ko ne ci sëyam nga tàqale koog moom def ko loo xam ne da lay topp loolu sëñ bi loolu baaxul te loolu man dama ciy def liggéey bu am solo waaw. mu mel ni tamit jigéen ñi jamono ji bëri na ñoo xam ne dañuy am jëkkër am far góor ñi régleetuñ ba pare jigéen ñi tamit mooy loolu daal mu mel ni tamit lan ngay waxaat parents yi ndax xale yu jigéen ñi amatuñ kilifa lu leen neex la ñuy sol moo tax yéen sëriñ si ngeen sonn ndax li ngeen di faj ci ay rab dafa metti te bëri na ñoo xamante ni li nga leen di wax génne leen ko sarax dañuy jàpp ne yaa koy lekk te kuy faj nit nag di nga ko génneloo sarax loolu lan nga ñu ci mën a décortiquer ba ki lay seetaan mën a comprendre waaw li ñu la ci mën a wax mooy ñàkk kilifa moom waxoon naa ko seen émission bi baaxul ñu bëri leen gàllankoor loolu ci bokk ndax ñàkk kilifa mënut a weesu nga am jëkkër ba pare doy la wokk di wut aw far wala nga am sa soxna bàyyi ko fi di seet leneen loolu ñàkk am kilifa la ñàkk gëm yàlla la ñàkk a doylu la kon jigéen ñi nañ warmaal seen bopp te góorgóorlu bu baax a baax ci sàmm seen i cër te xam ne loolu moo sama borom wàcc leen fi yàlla daa wàcc ab jaam pour mu jaamu ko diine ju ne am na lu leen suñu borom tënkee loo xam ne duñ ko weesu noonu murit yi gëm sëñ Tuubaa day li sëñ Tuubaa tere ci Tuubaa ci li lislaam tere ci nit ki war ko mel ñun moom nekkuñu ci duñu ci dox duñ ci xalaatuñu ko sax mais ñaawte fi am ci réew mi moo tax gàllankoor yi bari ci réew mi jafe-jafe yi ngay dégg yëpp accident yu bari yeeg deret yi tuuroog ñi niy rend ak ñëpp nit ñi ñoo jaamootul yàlla amatuñu ak ragal yàlla léegi moo tax gàllankoor yi bari ci ñoom métti yi bari ci ñoom jafe-jafe yi bari ci ñoom waaye bu ñu delloo ci yàlla delloowaat lépp yàlla xam ne yàlla moo nu fi indi moo nu fi jëlee lan bëgg mën nan koo am te sunu jaam yàlla dana sell te ndog yu bari danañ ci mucc sabak rabak saytaane moom bëggul lu tilim ak lu salte boo ci nekkee moom da lay jege da lay sonal moom loolu moo tax a sonn nag ñun waaw. mel ni tamit da nga tudd lu am solo muy accident yi mu bari lool ñii naan ñii ëpp oto yi ñii naan lii tey boo ñu doon wax accident bu bari bii ci réew mi lan moo koy waral ak lan moo ko war a saafara. li ko war a saafara lépp moo ñu delloo ci yàlla rek delloo ci yàlla ñi yor oto yi nañu ragal yàlla ñii dugg ci oto yi ragal yàlla sobe kenn du ko duggaale ci oto ab safar dugg ci oto di yor sobe li ëpp ci loolu li waral sogi loolu ci la bokk xanaa xamoo ni ko yor sobe mën naa dugg ci oto sax oto bi accidenté rey ay nit ñu bëri mi ngi mel ne melentaan la matt du sa loxo sa tànk reyaale ñu bëri ñu la kala matt kala mattul loolu moo koy waral moteur bëggul sobe ñii dugg ci oto yi nañuy laab ab julli day set sellal kii chauffeur bi tamit bu ko njàppoore ne yeesal njàppam doog a dugg ci otoom loolu bokk na ci li nga xëy mooy leen di gàllankoor ci tali bi la ñuy def mooy iñaante ko xool yu bon yi am ci réew mi ñaaw te fi am ci réew mi ñaaw geeg iñaan gi
bokk na ci li tax gàllankoor yu bëri ci réew mi jafe-jafe yu bëri mais accident yi moom la tànk fóotuñu xol yi defar jikko yi du fi mas a jóge deret ju tuur rek ngay gis waaw deret ju tuur rek ngay gis boo gisee jamonoy élection dëkk bi ni muy mel deret ju bëri jéeg ni muy néew yi ni muy bëree rendi xale yi ak li nga gis li ko war a mooy iñaanante bi ni iñaanante kon di yéen sa morom musiba man mën naa bokk yow ñàkk bokk yow gis-gis ci politique wala mën naa ñàkk bokk yow gis-gis ci sport mais bu mu tax ma lay yéene lu bon dara gën ta bon yéene sa morom moom jullit safaan ba bokk na ci li gàllankoor réew mi te Sénégal réew mu neex a yor la réew mu Serigne Touba nekk El Hadj Malick ne fa Mame Baye Niass ne fa Baye Laye ne fa Cheikh Bou Kounta Ndiassane ne fa Cheikh Saad bu ne fa wax dëgg fa yàlla lu nu góorgóor lu mu néew rek danoonu dem te réew mu neex a defar la waaye xol yi moo nu sonal ñàkk ànd te yàlla tax warante bi fen yi tappale yi wax lu dul dëgg da ngay kàcc ba yor sa kër di kàcc ba yor sa oto di fen ba dëkk ci immeuble loolu moo amul benn njariñ immeuble boo xëy da nga ko fi bàyyi kenn du la robaale ci bàmmeel waxal dëkk ci néegum ñax ba dee ñu suul la bu dee amee amul néegum ñax amul mbaar mi amul tabax bi dañ lay génne lem suul la tey bari def ñoo xam ne da liy nekk ci réew mi bu nu faatoon kenn seeni doom ak seeni sët bëggul ñu nettali leen ko tey bu ñu leen Lat Joor Jóob Kumba Latir Jóob ay sërëm dañ koy bàkkoo ca njàmbaar ka ca jom jee ci fi duwa tey bu ñu leen ne Buur Siin Kumba Ndoofeen ma jàkkaarloo woon ak tubaab bi seede woon ci sëñ Tuubaa seedeem te bokkuñu woon diine tey ay sërëm bu ñu ko déggee seen xol day neex dañuy bàkku ak ay Maba Jaxu mag ñooñ fi nekkoon nga xam ne soldat yooyu nga xam ne ay bañkat lan woon loola la Sénégal di bëgg a perte léegi Sëriñ Tuubaa bi muy jóge fii di dem ànd ak tubaab bi ngorom ak jomam ak dignitéem ak diine ko taxana dem waaye lam doon bañ da ko bañ ba ñibbisiwaat tey ay sërëm a ngi koy bàkkoo ku sërëm bàkka dañ lay teral nun ñi ci teranga jooju la ñuy dund kon dëgg yooyu la ñu war a delloo siwaat ni ñu gore ci seen bopp sax ci njub te xam ne Sénégal réew mu neex defar la mais di wax lu dul dëgg ngir bës yàq deru nit ngir bës yàq lu tuumaal nit ki lu ne nga wax ko nan ko bàyyi man sëñ Maam Góor borom ndimbal dama nekkuma ci loolu man daal lu may wax yàlla mooy tax ma di ko wax lu may jëflanteeg yàlla mooy tax ma di ko jëflanteeg moom réew mi dañu ñaan yàlla saxal fi jàmm ndax fi lañ dëkk te duñ ko génn ay Sénégalais la duñu ay Guinéen duñu ay Burkinabé li daal sëñ Cheikh man mooy sama taxawaay. waaw mu mel ni tamit faaw ñu comme niñ ko doon defee ci yeneen émission yi ñu doon def yëpp ñu dugg ci politique bi noo gisee réew mi dina dem wala du dem ñii mën nañ wala mënuñ ñëpp ñii nee nañ mën nañ ñii nee nañ mënuñ yow lan nga gis ci ñoom réussite nga gis ci ñoom wala dinañ échec Diomaye ak Sonko dañuy tàqalikoo wala duñ tàqalikoo yow loolu lan nga ci gis. non man ndax tàqali ñaari jullit kenn waru koo ñaan ndax ñoom ñaar ay xarit la ñu woon ay frère la ñu woon lu jut ñu nekk ci pouvoir bi yàlla booy leen ñu ànd bu rafet waaw bu la Diomaye doon ñaan ba antu woon Sonko mooy nekk président mais sans borom noonu mu doon rek Sonko doon président de la République du Sénégal Diomaye la yàlla joxoñ ne moo ni jiite même Sénégal Diomaye yi bett na leen parce que Sonko na visé Sonko tamit dama xam ne ba xam ne mënut a demit dafa ne ci ginnaaw Diomaye ànd ak militant waa Pastef yi ni jàppale leen Diomaye mooy sama candidat yàlla dem ba mu falu ba jiite ko ba nekk président kon man du ma ñaan ñu tàqali ko ndax loolu ku koy ñaan sax doo jullit wala gëmoo yàlla ay jullit naka la ñuy ànd ngay ñaan ñu tàqali ko man de moo ko te ma leen di ñaan réussite la ñaan réew mi ñu am ci ndam waaye lay tax ñu am ci ndam mooy la fi mag bàyyi woon ña fi ñeneen fi jiitu woon ay Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi dem ba Thomas Ndiaye yoon woon jaaroon Sénégal faaw Sénégal di am ñu desal ko ci réew mi en même temps fexe ay usine am ci réew mi ndaw ñu amum xëy ba màngaan gi mën a jeex dëkk bi ni ñu gis seen bopp mais situation bi ñoom man sama gis-gis laa am di ko wax gisoo ma bu ñu continuer li ñu bëgg danañ ko am parce que am réew mënoo koo développé ci toog rek bëgg a commencé kon nañu lijjanti li ñuy jëli ci sàcc na indi xaalis réew mi ba pare ñoom ñu fexe ay wut ay buntu ci réew mi mooy fexe dëkk bi am ay entreprise am ay usines yoo xam ni nit ñi dañ ci mën a liggéey géej gi neex mool yi nappi am xaalis dëkk bi mën a dox mareyeur yi mën a jënd jën mën a jaay affaire bi neex ñu jàppale baykat yi aussi wala mbay bu ko suqaliwul cim réew mi mënut a dox te mbayum noor waxoon nañu ci nañ fexe réew mi am ndox nit ñi mën a dem ci àll bi bay mbayum noor di bay mbayum nawet géej gi ndox napp gi dox waaw loolu daal bu ñu ko defee mën nañu yàlla mën noo suturaal ba nu am développement ba dab yeneen pays yi nga xëy ñoon rawoon mais situation bii ma gis daal ak werante bu bëri weeg saagante bi xastante bi ku ci nekk di ŋàññi sama morom wax génne ñaaw amul njëriñ parce que ñi fi nekkoon liggéeyuñ fi ba tax nu jël leen fi lañ wax ñoom ñoo fi nekk nañ liggéey lu raw ñi fi nekkoon liñ fi defoon bu nu ko fi deful keneen ku leen fi wut tam day defante waat ak ñoom kon réew mi ci defante lay dëkk kañ la réew mi di dox bu nit ñee tabax ñii di toj réew mi du dox liñ fi tabaxoon ñi fi nekkoon liñ fi tabax ñoom nañ teg beneen tabax ci kawam affaire bi gën a kawe mooy gën a yokk rek affaire bi état continuité la man daal loolu laa gis ci comme politique bi waaye ñaanuma Diomaye ak Sonko di tàqali ko loolu moom ñaanuma ko yàlla nañ fexe daal ba góorgóorlu ci askan wi parce que dafa am lu ñu dig askan wi ba ñu fal leen nag Sénégal yi yaakaar lañ leen fale Macky Sall bi ñu ko falee dañ ne président xale la moo maasee sunu indépendance nangam ak nangam ba mu dee ba neexul Sénégal dañ ko fee jëlee
mu dem yàlla na ko yàlla defal jàmm ñoom ñu day xale ay jeunes ñoom ñëpp état bi ñi ci nekk ñëpp ay xale lañ kon nañ góorgóorlu ci fee ci bëgg-bëggu askan wi mooy jigéen ñi nañ am ci lu ñu jàpp ndaw ñi nañ am ci lu ñu jàpp ndaw bu jàpp ci tradition Sénégal yëpp xiif la ñi ma wut ñu fexe wàññil nit ñi dund bi néeg gi doole yëpp sonn nan ñun ñi day sëriñ toog ci barab chaque jour ne dikk ci ne la kër ga nangam sama woo yeexee sama wakkat duñu añ te ñoom duñ day ñi nekk ci pouvoir bi nag ñi cëpp duñu yëg loolu parce que ñoo ngi seen i bureau climatiseur yaa ngi leen wër ñu ngi fayeeku seen salaire mais Sénégal am na fi ñu sonn ñoo xam ne wallaahi la asim li ñuy dund bu ñu la ko waxee da nga naan déedéet seen ngor rek la ñuy dundee boo toggee añ te bu ci reer boo xëyee ndékki doo ca jaar da ngay nelaw ba mu naaj nga jóg fëkk li nga yor dem duggi añ togg loolu sëñ bi métti na kon ñoom lañ dimbali askan wi dimbali sénégalais yi ñoo bokk réew mi ñun ñëpp benn lanu kenn yéenu fi sa morom musiba yàlla yàlla defal nu jàmm defal ñu tawfeex ñoo ngi lay siyaare baax kaddu yi am na solo kontaan naa baax a baax man réew mi rek a ma ñor man bu ma dox doon naan maara réew mi laa man awma kenn ku may faral en tout cas daal bëgguma koy néewal doole bëgguma koy bunu xataal nit loolu mooy sama problème man. mais nga yaakaar na tamit ñi nga xamante ni nekkuñ ci yoon jaaduwut tamit ñu xëcc leen tegaat leen ci yoon. waaw mais c'est normal nit bu nekkul ci yoon da nga koy teg ci yoon ñàkk a tege ci yoon moo tax réew mi doxut dana war a tege ci yoon ñi fi nekkoon bu ñu tegoon mbir mi ci yoon kon du yëg si fii Sénégal weesu na fii kon ñoom ñi fi nekk dañuy teg ñi fi nekkul ci yoon nañ leen teg ci yoon te ñoom tam ñu tege ci yoon parce que booy digal sangu da ngay sangu ba set waaye munoo sangu ba par naa gars yi jóge leen sangu ci naa ñi kii danoo yëpp ndox mu sedd mi bëgg na sanguloo ah loolu lay nuru di léegi da ngay sangu ba set gars yi kaay leen sangu kon ñoom njub gi ñuy digle jubal gi ñuy woote bëgg cee teg ñi fi jubadi ñoom nañ ci jiitu ñoom mooy nañ teg seen mbir ci ak jub réew mi na ci ñëpp yem ki nekk pouvoir ak ki nekk opposant nañ ci bokk yem man soo bokkee ci man bokk ci pouvoir bi wax loo war ta wax dañ la naan noos ni la li nga wax lu tax nga wax ko boo bokkee ci opposant wax loo war ta wax ñu woola ne li nga wax lu tax nga wax ko parce que am na actualité fi jaar yoo xam ne dañ koy fàttaliwaat ay nit taxaw na fi saaga réew mépp wax ji ñaaw ci réew mi ku ànd ak Sonko nangam ak nangam Sunday liggéey nangam ak nangam ñu bàyyi la ñu dox solo am ko wax fii nii ku wooteel Sonko Sunday liggéeyul ñu jàpp ko tëj ko loolu bokkul ci démocratie yemaleel ñëpp man su fekkante ni da ngaa bokk ministre sax génn wax ci réew mi loo war ta wax te réew mi ñëpp bokk dañ lay woo ne la kaay li nga wax lu tax nga wax ko Cheikh Omar Diagne mii bi mu waxee bëri demoo Ndiaye ci yoonu murid wax ko ci tarixa tijaan ya murid yëpp doon mars ak tijaan yi lu ñu daj ko ci waaye li ko gën a indil gàllankoor mooy dafa laal lu mu wurta laal ku laalaake lakk moo tax ma waxaat ci tirailleurs yi ba tax gis nga jëlee nañ ko fa mu nekkoon loolu dama ciy félicité Diomaye parce que bu defoon loolu rek man moom ku ko doon pare ci moom laa ndax nit mënut a nekk ci réew di wax luy yee fitna di wax luy laal pas-pasu jàmbur yi nit ñi di bëgg a rey seen bopp kenn dong di ko def ci réew ñu bàyyi ko ci loolu du dëgg nit bu nekkee ci réew di yee fitna dañ ko war a arrêté ni ko arrêté li ngay def parce que réew mi sosuñu ko ngir ay fitna dañ koo sos ngir nit ñi nekk ci jàmm ñun jàmm la ñu bëgg jàmm gën lépp réew yi di guerre ak yëpp seen pétrole ba ak seen milliards yi jëriñu leen dara ndax guerre ba suñu ay ci réew mi nan ñaan ci sëñ Mame Ngor mu mel ni yow tamit ndax di nga jekki-jekki di toog ci sa roq di seet li nga xamante ni moo war a jariñ réew mi après nga koy wax kilifay réew mi. waaw buñ ci yeggee danañ ko def toog xalaat ci réew mi seet suñuy mbir ci réew mi loolu ñu gis wax ko mais léegi jamono bi la mu tax réew mi naqaree waxee mooy boo waxee ñu ne seetkat yi nangam ak nangam man dama amul jotu wàcc sama yitte yëpp toog ci caméra yi di ratataate ngir but bës du ma ko defal ko yàlla bind man yàgg na maa dund ba am sama sikkim bii sëñ bi te déw ma ci internet xanaa gis sama programme bu may jàngee wala programme bu nekk ci ak màggal mbaa leneen waaye toog di wax ci wàllu actualité moom maa ngi koy doog a tàmbali te lu ma gis ci réew mi lu ma war a wax dinaa ko wax ba ñëpp dégg ko du ma tooñ ko yàlla bind nag man du ma saaga président du ma la xas ndaxte sunu kilifa la ñun ñëpp moo nu yilif ku mu neex ku mu naqari ku ànd kontak kon nan ko waggar nan ko wormaal parce que mooy sunu président même tam na yërëm askanam yërëm ndaw ñi te xam danoo bëgg ay sutura bëgg a ne am ku mën a jégal na la jégal ku wàcc yoon nag nañ la teg ci aw yoon waaye jaayante doole gi fekk bàyyiwunu ko leen bëgg duna ko am yàlla na ëpp doole fuuf te mi ngi nuy jégal yàlla na ëpp mën na xawe suñu sutura xam nga bu doon ko mooy yàlla fi na amu béjjën boo xëyee di nga bëri ñoo xëy du gën di seex laa ilaha illallah bu yàlla defoon ko mooy yàlla mu defal la béjjën kon dina bëri béjjën dina bëri ñu dul génn seen kër xoole yàlla ni nu suturaale def soo tojaanga yàlla suturaal nga xëy soo sa mbubu koo gis mu jox la ñaari loxo la moo tax ñun duñ suturaalante la moo tax ñun duñ yërëmante man sama kàddu gi ma wax bu neexee yàlla du àgg yàlla may nooy air pur di nooy normal di wax normal am kàddu gu neex yàlla may ma ko yàlla yërmande jooju moom ma defal dama ko war a delloo ci jaami yàlla yi waaye kopp doole ko sëñ bi nanu ko bàyyi gënut ci réew mi gënu ci ñu ngi ñaan sàmbar dafa nu jàmm bu baax a baax a baax. numéro yi waxaat adresse bi. waaw comme ni ma la ko waxee rek sëñ Mame Ngor moom borom ndimbal koo ko soxla woo ko ci 77 383 63 64 wala 77 398 11 18 wala 76 361 27 34
bu dee mi ngi Noflaay commune Sangalkam mu wax la ko su dee mi ngi Mbour ci Aynoumane mu wax la ko su dee dafa tukki dem génn réew mi mu wax la ko su dee ko ma soxla tam koo xam ne da ngaa nekk sa kër di kilifa te mënoo déplacé wu te nga mën maa yónnee sama déplacement ma fekk la fa nga nekk lay sa yitte ñu suturoo ci biir néeg ma defal la ko te yàlla tax man nag wax naa ne man ku may xaar ci internet may faj nit nga di ko xool doo gis sama image ndax du ma ko def man du ma tiim ni di ko faj muy xalañ ñu koy seetaan du ma ko def ah diggatuma ñu koy def ndax lu xam nañu seen tolluwaay foofu la yem waaye du ma ko def de ndax yàlla dafa sutural doomu aadama wala xadd karnaa bani aadama la yàlla wax nit ki ñëw ci wax la soxlaam war nga ko sutural ba doo ko weer ci mbedd mi ndax daa bàyyi ñëpp taal roxam di ko ba jox photo yi na sëñ Maam Góor nangam ak i nangam ci sama kër rawatina feebarum góor yi nga xam ne góor ñu bari moo leen gàllankoor te rus nañ koo wax waaye jàngoro boo ko waxul du wér wool ma sëñ Maam Góor borom dimbal nga ne ko man nii lay dunde sama soxna damay gaaw a jot sama bànneex may ànd ak moom sama sakara dafa tuuti wala man sëñ Maam Góor dama amatul carte nu sëy ak sama borom sama soxna su ko sëñ Maam Góor xoolee la ne ca yow jàngoro ja bu la ko waxee nga ñëw mu jox lay traitement jox lay garab nga saafaraw insha allahu rabbi ak foo mën ne ci àdduna boo soxna mën nañ la ko yónnee loolu daal mooy taxawaay bi ñu fas yéene jàppale ñëpp te yàlla tax di ñaan jàmm ci réew mi aussi di ñaan sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér di wax benn kii bu gàtt nag ci Touba ndax Touba ñun ñëpp dañ koo bokk waaye Touba la ñu yaakaar nañ dimbali Serigne Mountakha ci bëggam ci Touba sëñ Cheikh ñu jàppale ko ci mooy war may Touba ji mu jox Baye Fall yi nañ ko bàyyi ñoom ñu liggéey ko Touba ku dul Baye Fall yi mënoo koo lijjanti police mënu koo lijjanti gendarmerie mënu koo lijjanti ndax li sëñ Touba bëgg ci dëkkam bee murid yi képp ko ci mën a dimbali mooy bu nu tux ci dëkk bi bu nu football ci dëkk bi bu nu def lamb ci dëkk bi bu nu col gàtt ci dëkk bi bu fi kenn meesu bu fi kenn xeesal bu fi kenn tux bu fi kenn naan sëriñ bi loolu la bëgg nañ ko ci worma Touba amul bar amul bistron amul terrain football amul terrain basket du fa am sëriñ Touba bëgg ko nanu ko bàyyi waaye gàcce la ci am murid nga dëkk biir Touba sol sa mooy dem ba Mbàkke fu wali duggaat biir Touba am murid daa war a gore foo nekk mu doon Touba ci yow bu nekkee ci yow te dëgg ci yow rus nga war ngaa jombal sa deret ji man de fi ma dëkk ci Noflaay gii rus naa sax dugg ci taxaw ci terrain di seetaan football waxuma laa daa damay football pare dugg sama kër fi ma nekk damaa jàpp ne mooy Touba lu mu def Touba dama ko def fi ma dëkk kon nanu gore te dimbali sëñ Muntaxa bu ñu bëggee mu yàgg fi nanu gore ci sàmmante war mooy Touba suñu bëggee sëñ Muntaxa yàgg fi Mbàkke amal nañu njariñ te sonn na trop ci Touba lu wax ne sàmm rek ma ci war kon nañ ko sàmmale dëkk bi li mu bëgg ñu defal ko surtout nañu dëkk ci biir Touba di ay kilifa nan yar njaboot gi ci ñoo xam ne Baay Faal yi ci ndigal la ñu nekk ku fi dëppoo wàccoog yoon wi des na la teg caw yoon ña doon football bañ leen jàppee lañ doon wax amul njariñ parce que li am solo mooy yow waroo koo def yow war nga demal sa bopp Touba football ji Mbàkke duggaat Touba wala nga dem Mbàkke fecc soirée yàlla tere la ko lu jiit Sëñ Tuubaa di la ko tere nga fecc soirée ànd ak jigéen ju dul sa soxna def lu araam jël sa xaalis jënd sandis lekk ko muy lu riba ci yow nga ñàkk saw ñàkk woo xam ne ëllëg yow xam nan nga koy ñàkk ca biir sawara nga nekk fa ak jigéen ju dul sa soxna ànd fa ko dul sa jëkkër jóge fa nekk ci bàkkaar boobu duggaat biir Touba xam nga ni yaa bon te gëmu Sëñ Tuubaa jëmm yi daj ko fu ne ci àdduna ngir yàlla na mucc war nañ ko wormaale li mu bëgg ñu defal ko ci dëkkam bi mooy sàmmonte wormay Touba li daal ñor na ma lool nañ ci alerté mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi nag ñu gore ci ñu ngi jégalu ñëpp ñu ñaan yàlla suñu borom suñu kàddu yàlla fekk ci jàmm ñu ngi jégalu mbooloo. tamit jànkatu xasida nga nekk ci programme yi di wax ci sëriñ bi programme mu sëriñ boobu noonu nan nga koy boolee ak sa programme. waaw man njàngum xasida moom yàlla dama ko cee nattu dama ko bëgg ndax sama ndigal sama sëriñ ba fi may waxee ni jànkatu xasida laa la 4 maa ngi am programme samedi bi la 11 maa ngi am programme samedi ba ca topp waaye loolu lépp du ma yàqal dara ndax man maa nekk samay liggéey samay yëf ba dox dem programme jot ma taal sama oto dem programme ba jàngi su ma ñëwee ñibbisiwaat sama kër. njàng mi tamit yàlla dimbali nañu ba nun njàngum rajo dañuy def mokkal nañu xasida mokkaluñu ko lan cee def yéen ñeent dañ koy def te yàlla rek tax nag ak jëmee Sëñ Tuubaa ji mosuma ne benn kii fay ma nanga ma jàngal la ndax yàlla Sëñ Tuubaa mi nu liggéeyal xasida yi indil nu ko ca lam daj ban jot ci defal na ko tuubaale abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubin adiyaati defal ni ko tawfeex googa du yàlla ci nun ko ñu naan ñu teg benn taalibe naa ko fay ma nanga ma jàngal la ndax Sëñ Tuubaa teral nanu nag wax dëgg fa yàlla dimbali nanu itam nag ndax ne fexe na dox Sëñ Tuubaa teral nanu ci fexe na ba du dox ci caaxaan Sëñ Tuubaa teral nanu ci jombal nañ suñu jëmb ñu naa xool sëñ Maam Góor la muy def mbaa la muy wax kon nañ delloo njukkal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi fexe ànd ak ñoom ci liggéey bi te yàlla rek tax noonu daal lañ fi seen doxale boole njàng mi ak wàllu yëngu-yëngu yi ni war a def yëpp incha allah. kaddu yu mujj yi. waaw kaddu yu mujj yi mooy. ak waxaat nit ñi say programme. waaw kaddu yu nit ñi mooy kaddu yu mujj yi mooy ñaan jàmm ci réew mi rek ni ma ko waxee woon di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi di ko ñaan Sëriñ Babacar Sy Mansour ak sunu xalifa bu nekk ca Yoof jàmmalaay di ko ñaan sunu xalifa bu nekk Njaasaan sunu xalifa bu nekk Cene ba Madina Baye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñoom rek lañ am ñoom lañ am te ñoom lañ tàmbalee te ci leen yem di ñaanal Sëriñ Mohamed Samb Soldar di kenn ci noonu barki dem ñu ko daje Mbuur jàngi Sëriñ Omar Mbacke Hamidou maanaam Sëriñ Mamor Thiadiaye moom Sëriñ Xaadim Mbacke di magi Sëriñ
di sëñ Mamadou Khadim Ngom mi nekk Thiès di jàmbaar ñoom ñooñu nga xam ne seen baay dafa jeex tàkk ci Daaru Xuddoos sëriñ Mohamed Samb Soldar noo ngi koy siyaare muy sunu waajur te kenn koo xam ne tey jii salaatul ala nabi bari na ñun ñi luñ ciy liggéey ci moom lañ koy jëlee na ko ñëpp di bàyyi xel moom day Sénégal gépp ko war a ñaan mu yàgg bërgi dama ci mburu ne naa ko yokk ku jëm sawara rek moo lay bañ waaye ko nar dem ci yàlla ëllëg gis ak suñu borom ëllëg nga xëy moo dàq àjjana ku namm loolu dana la bëgg ndax yaa ngi dimbali jaam ñi te yor ay di leen joxe ay dépense jànkati xasida yi waxtaankat yi di leen teral sunu nawle yooyu nga xam ne teraanga yi leen defal kon sëñ Mohamed Samb Soldar noo ngi lay beral ñaan spécial goo xam ne dañ koy tibbee ci sunu xol di ko ñaan ci barkeb Serigne Touba di ko ñaan sa waajur Serigne Moudou Mbaye Samb yàlla yàggal ko ci sunu kanam moom tamit aussi yàlla guddal fan te wéral ci yàlla na yàlla sàmm Soldar te guddal soo fan ci barke borom Touba di wax ne rek àdduna lu baax rek moom solo yàlla na ci yàlla saxal ñu nekk ci te xam ne mooy li am solo ndaw ñi nañ jaamu ci yàlla te ragal ko soxna yi nañ jaamu ci yàlla te ragal ko nañu roy suñu soxna jaara doo am noonu royukaay nan roy sëñ Tuubaa ci jaamu yàlla la ko yàlla digalu lan digal ñun ñii di ay Baay Faal nu roy maam Seera Faal ca la mu nekkoon sax ci jub weet gore weet li ko gore doyloo yàlla saxoo sikar liggéey joxe sax ci jub sax ci sellal bañ a tàggoo ko njàpp lu nu am yóbbu ko Tuubaa kon dàq nu jëm Tuubaa li daal mooy sunu taxawaay yàlla na yàlla defal lu jàmm jërëjëf.